bismillah. suñu bindub tey ñu ngi tàmbalee ci baabun fii aqsaami diini. baabun lii ab bunt la fii aqsaami diini ci xaaji diine. aqsaamu diini rabbina xaaji diine suñu borom. al imaanu mooy gëm. wa baadahu nekk na ca ginnaaw ga al islaamu weel santaane yela ci kaw suuf. wal ixsaanu ak rafetal. diine dafa composé wu ci ñett muy imaan, islaam ak ixsaan. imaan mooy gëm ak li ci aju, mooy gëm yàlla, gëm malaayika yi, gëm teere yi, gëm yowmal xiyaam, gëm yonent yi, gëm dogal yi. xam-xam bi koy jàngale moom la ñuy wax xam-xamu tawxiid. islaam moom mooy weel santaane yàlla ci kaw suuf, mel ni julli geek koor geek aj makka gi, net azaka ak jëflante gi nuy jëflante ci suñu biir. xam-xam bi koy jàngale moom la ñuy wax ilmul fiq. ixsaan mooy rafetal wala nga ne sellal, lépp looy def nga di ko def te yàlla rek tax. xam-xam bi koy jàngale moom la ñuy wax ilmul ilmu tasawuf. mu jëkk laa jàngal imaan, mu ne imaanukum seenug ngëm yaa ayuha sixaaru yéen ndaw ñi, bi man ci yàlla ma nga xam ne laxoo ñeel na ko asixaaru ndaw ñi wal kibaaru ak mag ñi. an tuuminoo mooy ngeen gëm billaahi ca yàlla, wal malaaikati ak malaayika yi, wa kut bi haadi ak téere yàlla miy aji gindi, saalikin aji soobu ju góor, wa saalika ak aji soobu ju jigéen, wa yawmihi ak besam ba al aaxiri bay aji mujj, war rusli ak yonent ya alkiraami ñey woy tëdd, wal qadari ak dogal ba allazi ba nga xam ne yajoodu dana am bil maraami ci càkkuteef la. kon ngëm la lay jëkk a jàngal. gëm daa am juróom benn yooyu gëm sag ngëm soog a met. bu jëkk bi mooy yàlla mi suñu borom danga koy gëm. ñaareel bi nga gëm malaayika yi. ñetteel bi nga gëm teere yi. ñeenteel bi nga gëm yowmal xiyaam. juróomeel bi nga gëm yonent yi. juróom beneel bi mooy nga gëm dogal, mooy nga gëm ne lu am rek yàllaa ko dogal. yooyu nag boo gëmoon yi weddi yéen ya su boobaa sag ngëm du baax. boo gëmoon yépp sax ba mu des benn rek nga weddi ko, sag ngëm du met. mel ni ku gëmoon ne yàlla am na, gëm malaayika yi, gëm teere yi, gëm yowmal xiyaam, gëm dogal yi, waaye nag gëmut yonent yi, wala sax mu ñàkk cee gëm benn ci yonent yi. mel ni gëm na yonent yi waaye weddi na ñen ña, su boobaa ak ngëmam du met. bu dee teer itam noonu la, bu gëmoon yépp ñàkk a gëm teere yi, wala mu am benn teere bu mu gëmut, mel ni mu ñàkk a gëm alquran wala mu ñàkk a gëm teere ya ko jiitu woon, su boobaa ak ngëmam du met. kon daal li tax ak ngëm met mooy da ngay gëm juróom yi mu la wax, juróom benn yi mu la andil fii yépp da nga leen di gëm. benn bu nekk nag sëñ bi dina la ko andil nan la ñu koy gëme. mu jëkk laa andil ni ñuy gëme suñu borom. mu ne imaanukum seenub ngëm bi rabbikum ci seen borom. tasdiqu mooy dégal bi annahu naka moom wujuduhu amam ga xaqiiqun aji déggu la. wax wa moom yàlla qadiimun aji jiitu la. maa lahu deet di ko ñeel bidaayatun ab tamlikaay. wa du baqaa in borom ak des la. maa lahu deet di ko ñeel nihaayatun ab yemukaay. wa du xilaafin borom ak wuute la lil bariyati ñeel bindeef yi ma an mboole seen. wazu xinan borom ak doylu la bi nafsihi ci boppam. jamaa boole na yiw yépp lii ñeel ma. waaw boroom xam-xam yi dañoo andi ay melokaan yoo xam ne ñaar fukk la, nga xam ne dañu koy fos ci àqi suñu borom. ñaar fukki melokaan yooyu ñu andiwaat seeni safaan mu doon yoo xam ne jëmb nañ ci àqi suñu borom. yooyu nag moom la sëñ bi andi fii, nga xam ne ngir sag ngëm met ñaar fukk yooyu danga koy gëm danga koy gëm. bu njëkk bi mooy nga gëm na suñu borom ku am la, mooy wujjóot. suñu borom ku am la, donte gisoo ko itam da ngay gëm na suñu borom dëgg-dëgg am la. ñaar bi mooy nga gëm na suñu borom moo fi jiitu to tamleewut fenn, mooy xadiim wa huwa qadiimun maa lahu bidaaya. ñetteel bi nga gëm ne suñu borom moo fiy des te du yem fenn, mooy wadu baqaa in borom ak des la.
maa lahu nihaaya amul ab yemukaay. ñeenteel bi nga gëm ne suñu borom ku wuuteeg bindeef yi la, moo sakk bindeef yi waaye nu row ceeg kenn bokku ceeg kenn, ku wuuteeg bindeef yi la. juróomeel bi nga gëm ne suñu borom ku doyloo boppam la, soxlaalut kenn len te ñépp a ko soxlaal. loolu mooy juróomeel bi. juróom beneel bi mooy bii muy andi mooy nga gëm ne suñu borom kenn rek la, du ñaar du ñett, kenn rek la ci jëfam, kenn rek la ci meloom, kenn rek la ci jëmmam. mooy wa waahidun kenn la, maa in lahoo déet di ko ñeel, min saanin ci jën aji ñaareel, walam yesal du deñ jàlla mag na moom yàlla, azima shaani di mag ay mbir, tafarada weet na alfardu aji weet ja, allazi ka nga xam ne xamaa not na noon yi li ñeel ma, bisaati ca jëm ja, wal wasfi ak melowa, wa bil fi'li ak ca jëf ja maan boole seen. maa in lahu déet di ko ñeel, saanin aji ñaareel, fi saati ca jëm ja, wal wasfi ak melowa, wa fii afaalihi ak ci ay jëfam, wa yastafi dana tan man shaaku ko soob. yàlla kenn rek la dangay gëm ne yàlla kenn la amul ñaareel, yàlla ku weet la ci léppam, ku weet la ci jëmmam mooy amul jëm ju mel ni jëmmam, ku weet la ci aw ci melo mooy amul kenn ku mel ni moom, ku weet la itam ci jëfam mooy lépp loo gis rek yàllaa ko jëf, ñi ci des moom ay bindeef lañu, waaye lépp loo gis rek muy asamaan seeg suuf si, bindeef yi lépp rek suñu borom moo ko sàkk moo ko bind, moom rek weete na ko. li mu ànd fii nag wax ne jamaa lii ak xamaa lii, boole na yiw yëpp jox ma ko, wala nottal na ma samay noon. loolu sëñ bi dafiy wax rek ay xiiwal yu ko suñu borom defal. bi muy taalif téere bii daa fekk mu jege suñu borom lool, bari ay may lool ci suñu borom. may yooyu nag léeg-léeg mu koy daanile aw woy di ko ci andi, comme fa mu waxoon ne jamaa boole na yiw yëpp lii ñeel ma, ak fi mu wax ci woy wi ne xamaa not na noon yi lii ñeel ma. loolu ay may la yu ko suñu borom may mu koy andiwaale fii.